waani portugal mu yess la portugal mu kharam la gissoko xol ko xol muy matante xol ko muy matante xol ko muy matante waani xol matante bi xol matante bi xol matante bi ñaa moko wéré muy matante ñaa xara ñoo dafa ñaa bi ñaara parce ñaa mo sira no xol no li mo boy leer no quoi ki la wa xol waal moy matante ni la xol sidiki jabar mo taxaw ne ci kanam sidiki moy wéno ci kanam instant bi dafa jox sidiki jabar maay no ba jappande ay loxo ni waali wéré na ciotto na waali